Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna ko funti foyde ha gore njam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndare duna funti fuyni kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna ko funti foyde ha gore njam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndare duna funti fuyni kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna ko funti foyde ha gore njam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndare duna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole
aduna koy funti foyde ha gore jam ko heewi e dow golle bonde en ɗam boni daretuna futti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana benn femme en état de grossesse bu nekk en terme dafa tëb 3e étage mu wàcc loolu metti na torop metti na torop ñu ngi leen di nuyu nag di leen gërëm di leen sant di wax ni képp kuy defal te yàlla tax nga jàppale leen ñu faju jàppale leen ñu lekk jàppale leen ñu naan jàppale leen ci lu ñuy sol parce que desewuñu dara desewuñu dara. est-ce que mën nañ xam affaire yi jéye bi ban waxtu la am. ay 7 heures du matin la jéye bi 7 heures la man bi ma dégg bi ma séenee mbër def yaramu neen di daw di dugg ci suñu bureau bi boobu dama ni ma gëstu sama borom kër ma ni est-ce que mbër wér na mu ni ma lan la ma ni mu ngi génnee caleçon rek ma dégg explosion bi moom dafa daw balaa moo explosé waaw léegi nag bi mu explosé kenn yóbbuwul daal ñun noonu lañ wàccee ñu daw yaayaa boo ma jiitu bu muy yegg si fii fekk ndaw saa ngi wàcc yaayaa yuuxu dellu si man ma ni ko lan la mu ni diw de tëb na étage bi te dafa nekk en état ñun ñëpp ñu yuuxu ma daw daal di dem foofu ma yegg téye si bopp bi mun tafa si damaa bëgg nelaw ma ne ko bu doo nelaw ma ne ko bul nelaw ma ne sama doom bi waxloo ko ma dem wëri yaayam xam nga yaayam tam comme man rek diabétique la te def feebar ma daw wëri yaayam fekk moom bërëngu ne ci escalier yi di lakk ba yegg ci suuf digg ginnaaw gi yëpp yàqu yaram bi yëpp yàqu doomam bu am 5 ans damaa daj ak moom rek ma daw dellu ndax futteeku na boobu ba xonq cuy waaw futteeku na ba xonq cuy waaw ñun ñëpp ñu daal daw léegi ñun taluñu ay lakk bi lu muy lakk xale yu góor yi moom fay nañ lakk bi ba pare ñu door a woowi pompier ñun taluñu woon dañoo tàlla rek luy sauver ñi ma dem fëgg clinique bi suñu kanam clinique bi ñëw commencé de premiers soins yi pour pompiers yi mun koo jël teg ko ci blancar bi ñoom tam ñu ngi koy sant di ko gërëm docteur Maymouna ñu ngi koy sant di ko gërëm waaw clinique Abdou Aziz Sy ñu ngi koy sant di ko gërëm waaw. bi ñu nemmee ko état bi bu ñu leen mujjee tabaxalaat acte 2 bi yàggul mu mel ni que jëluñu woon ay jumtukaay li ci mel ni ay extincteur pour bàyyi ko ci li nga xamante ni mooy étage yi. waaw kii loolu yëpp de wax dëgg yàlla madame Oven xalaat na ko ñu ngi ci doon def ay réunion pour appartement bu nekk lu mu war a am appartement bu nekk waxoon nañ sa nee nañu appartement bu nekk war na am 3 appartement bu nekk war na am 3 ñu ngi ci doon waxtaan waaye xëy na nag jàmm ak pexe yàlla ak dogalam waaw. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.